كتبت قلبي مع لساني لمتي أبي ñu ngi leen nuyu bu baax tey jégalu di tuub di siyaara bu baax di ñaan bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa waaye di ko ñaanal bu baax a baax sëriñ Cheikh Diaw Mansour suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér tey ñu ngi fii ci Touba Darou Khoudoss ci kër Baye Cheikh Fall ñu gën ko miñee ci Baye Cheikh Oumy ñu koy ñaanal bu baax suñu borom kàttanal ko te defal ko tawfeex te yàggal ko fi lool ci suñu kanam te may ko wér ci barkeb Sëñ Tuubaa comme ni ñu ko baaxoo di defee ci saa bu ñu tollee fii ñuy seeti kenn ci jàmbaari sëriñ bi nga xam ne ñoo daa ànd ak Baye Cheikh Diaw Mansour tey nag ñu seet woon ko fii moom Baye Cheikh ngir di ko laaj xam naa dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo bu ko defee ñu daal di tàmbali incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen balaax te leen balaaq ñaan sa borom boole nu yëgal may nu teewe ko ay at yu bari lool ca kanam barkab Seexul Xadiim barkab Baye Cheikh Diaw Mansour. waaw kay jërëjëf kàddu googu ngeen dégg nag mooy Baye Cheikh Fall xam naa dañuy daal di tàmbali liggéey rek ñu bëggoon a xam Baye Cheikh suñu laaj dañ koy tàmbalee ci waajuram bu tedd woowu yi di suñu maam di maam Ibrahima Fall bokkoon ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Baye Cheikh Diaw Mansour ñuy laaj Baye Cheikh maam Ibrahima Fall ab liggéeyam ak Baye Cheikh Diaw Mansour ak it fan la àndoon ak Baye Cheikh Diaw Mansour. waaw Baye Ibra de ci bi nga xàmmee ci kër sëñ bi laa ko xàmmee fu ñu ànd nag wax dëgg nettaliwuñ ma ko waaye ci kër sëñ bi daal laa ko xàmmee Baye kër Baye Cheikh Diaw gii ci Touba Darou Khoudoss fi la dëkkoon itam ci biir kër ga moom bàjjen Aada Fall ak Mor sama mii néeg bee sëñ Cheikh Anta Yor nekk tey fi la nekk maam Aada newoon buñ daan màggal si jógee Daaru Rahmaan it buñ dikkee ñëpp fa lañ daan teg seen bagage ba bañ màggal gi jàll ñu àndandoo ñibbi booba kër gi yëpp amu fi genn kër képp fi noonu muy kër sëñ bi ci lañ ñëpp daan dal ñi waa Daaru Rahmaan ak ngi jaan ak jeewek ak ñi lenn ci ñuy jógee Njaambur xëy na nit ñi bëree wuñu woon nii waaye ñëpp ci biir kër Baye Cheikh Diaw lañ daan dal màggal ba màggal gi jàll tëdd ci ëtt bi dégg naa it bi ñuy natt bi ñëwee bay egg ci di natt dëkk bi itam bi kër Alaaji ma jaar gi ci poste courant bi foofu lañ joxoon Baye Ibra Fall mu ne leen foofu moom doyuma ko dara ndax mën na maa nekk ci kër sëñ bi ba may faatu looloo tax mu nekkutoon foofu jotutoon ci foofu mu bàyyi ko ñu jox ko keneen loolu daal xam naa ci bi nekkoon di sëñ bi defoon na ko jawrin fii ci dëkk bi yu bari mu di ko laaj li ñuy bari li ñuy joxe it fii moom moo ko daan toppatoo ba niñ fii sanc see Baye Mor Diop ñoom ak ñeneen ñi ñëw am ci yooyu bi mu demee ba magal ñu jox ko ñeneen waaye loolu daal moom xam naa ko ci moom. jërëjëf kon buñ déggee ni mu waxee day mel ne Baye Ibra moom bokkoon na ci mag ñi nga xam ne àndoon nañu ak sëriñ bi jege woon ko lool daan ko jàppale ci liggéey bi. waaw ci sas ci Touba daan laaj mag ñi lu ci bari moo ko daan laaj ay jëm. loolu moom xam naa ko ci. kon de xam naa dañuy daal di continuer suñu laaj rek laaj Baye sëriñ xam naa yaakaar naa du yomb ne fekk nga ci moom lu bari ab taxawaayam ak liggéey bi nga xam ne mi ngi ko doon liggéeyal suñ Mbàkke Soxna Lo loo ci mën a baax rek incha allah. waaw Baye Sëriñ de moom daa mel ne moo nu yar ñun ñëpp. jàppe wuñ ko woon ab sëriñ it ay jamono. ndax ay jamono ñëpp liñ daan def mooy ku doon sa moromam Baye mbaa mu mat la Baye rek nga di ko wax Baye. waroon ko ne Daaru Rahmaan ñëpp maase woon di ko wax Baye Sëriñ. comme niñ daan waxee Baye Mor Diop ak Baye diw ak Baye diw Baye diw. ba mujj mag ñi fekk ñu ci ñëpp di wax Baye Sëriñ loolu moo indi Baye Sëriñ waaye ngone yi moom ñëpp a maase woon di wax Baye Sëriñ ca jamono jooja
ba mag ñi mujj leen ci fekk si léegi nag moom ku yomba waxtaane la ci ko xam ci ku melut ne man ndax li ma la waxoon sànq rek ki ko xam démb ak barki démb ak ki ko xamoon bu yàgg ñooyam doon musta sensé genn bëgg la ma sàmm ndax bi ak mi sëñ Cheikh Mbacke nelawee bi mu jógee Saalum la ko fekk mu jógee fa war a waxtaan ba ñëw bi mu dikkee ba siyaare ji ba dellusiwaat ci kër gi mbooloo mi wër ko daf la leen sëriñ Jaw Marema ma ngeen xamoon de jóge na fi tey ànd ak sëñ Cheikh Mbacke nekkatu fi waaye sëriñ Marema mii taxaw di wax ak yéen dana liggéeyal sëñ Mbacke soxna ba mel ni sa liggéeyal nit wax jooju moom siiw na ñu bari xam nañ ko te it loolu def na ko toog naa ci biir kër sëñ bi itam am pël bu doon yalwaan ba ñëw fekk fa ba loolu fa la ma fekk ñun ñu toog kenn joxu ko dara sëñ bi làmb poosam daju ñaar ku jox ko dana ko da nga am chance de waaye lu ma yor sëñ Mbacke laa ko yéen waaw loolu moom kenn nit li ma ko maa ko gisal saa bopp mu mel ne loolu moom comme ni nga ko waxee sànq daa mel ne bëri na ci nettali yi lool ba fi sëñ Cheikh Mbacke bàyyi ko mu wax ne sëriñ ma àndoon ak bàyyi sëriñ Mariama ma àndoon ak sëñ Cheikh Mbacke maam nekkatu fi tey meneen sëriñ ngeen a gisaat mu fas yéene ànd ak sëñ Mbacke soxna lool loolu nag xëy na day baax loolu comme que nga daa dégg ci nettali ñu toog ak ay jëmm yoo xam ne mën naa am yaakaar naa ne jotaay yooyu fekkee woon nañu ko ku nekk xam na ne Baye Serigne moom yaakaar naa yëmutoon ca wax ja rek ndax jëf na ko ci fànn gu ne jëf na ko ci fànn gi moo xam ci xel koom ji la moo xam ci sas yi nga xam si ñi ngi ko daa sas la moo xam ci lu mu ci mën di doon loolu ci mën a baaxee waaw xel koom day ju jëkk jëkk ba woote mbàcc mu njëkk ma ruuj ba fekkuma fi waaye mbàcc mu njëkk ma mi njëkk a jox sëñ Mbacke soxna keroog biñ ko koy jox yàlla dogal na maag bàyyi sëñ Jaw ñoo ànd ndax booba maa ngi yor benn mbaar bu xonq mu woolu ma fii ma dem ci kër ga mu ne ma ana oto fa ma ne ko ma ngi ci kër ga de mu ne ma andi ko danoo bëgg a dem tey fii te bëggoon ko saf pep mi jógee Ngijaan def naa Ngijaan la jógoon àllarba yi toog pep mu àllarba yi da ko yóbbu yéete ko sëñ Mbacke ñu daal di àndandoo ma indi oto ba ñu teg chargé ci pep mi sëñ Mbacke say ñoom ñi kenn ku nekk yor oto léegi ñu jiitle ba egg Taïf mu daal di jëndum bi ñuy dem jënd nañum xar fii ba teg ci kaw ndax booba li mu waajaloon mooy buñ demee dem ca kër sëñ Awa reere fa maanaam ñu waajal ko buñ siyaaree sëñ Mbacke ba pare ba mu joxe yi ñu joxe ba pare ñu reer ñu togg xar ñu defar xar mi pour reere ko biñ duggee ci kër sëñ bi lu ci bari nag buñ daan wax boo daan ànd ak mu siyaare ci sëñ Mbacke bu génne day laaj lu sëñ bi wax waaye bee moom biñ génnee li ma gis mu def moom mooy bi ko sëñ bi waxee bi mu waxee li muy joxe ba ñu arrière loo ma ba ma yóbbu oto bi gaare ko ca fa dongee fañ may wàccee pem mi ba pare ba dellusiwaat bañ dugg ba sëñ bi toog nii ñu toog sëñ Mbacke daf nañu xam wax ko ne ko taalibe yaa ngi nii dénk wax a wax pour mu ñaan leen ba pare sëñ bi ne ko kat sëñ Saliou dafa maa joxub liggéey xel ko muy bàcc ak jër yi dañu koy wax ni mu ko bëggee biñ génn bi sëñ bi génnee dafa ne tël rek daal di ne sëñ Awa mu ne ko Jaw mu ne ko seenum xarangoog daal di ne sëñ Yaadu dem leen ngeen seet nu ngeen di waajee ba ñëw man dem naa tool yi keroog foofa la nu bàyyi foofee nu taxawoon di wax di hésité nu ñuy def ak moom ba mu ne galaay taalal fa la nu bàyyi départ moom wuti Daaru Rahmaan jaar daaru ñu defee ne fa lay fanaan mu continuer wuti xel ko guy googu ñu daan dal ay jamono booba foofa la nekk na fa lu man ñetti fan daanaka wala ëpp na ko sax defe naa nit ñi door a dem ay benn door a dem ñu lool ndax bañ demee ba mu dal ba pare ci la oto bi door a wàññi koo del si daaru ñuy lijjanti li ñuy yóbbu mu di ko jëfandikoo mais am jaaratu ci kër gi bu daan dem bu liggéey du nangoo del si fekk liggéey bi ëggul waaw
ku amoon Pastef la comme ñi ko ñëpp xamee waaye it ku nangoon ku ko yilif la maanaam kilifaam ku fonkoon kilifaam la ba ku ko roy ca loola ku nekk da nga fonk sa kilifa ndax ci fonkoon kilifaam la daawut def lu sëñ Mbàkke yëgut diirub li ma fi ne donte fekke naa dara ci sëñ Seex waaye booba xëy na bariwut lu ma ca xam waaye ci lim fi nekk ba ci biñ fi amee problème toog bustaan gi bi mu daataan wax dara dafa dem sëñ Mbàkke yégal ko ba pare loolu de ku nangoon a déglu yi nit ñi itam la maanaam mën a digle ñu def par force waaye du tee dana la bàyyi seen xel ba xam nooy xalaat ndax booba ba mu waxee ba pare ba ne nañ dem bi mu woowee fi sëñ Yàdd bi mu waxee def na ko te ngeen xalaat keroog maa ngi mool fii ci buntu roose mool fii ci kër Badagee ñu commencé koo mool ci la ma wooyee ci la ma fa sëñ Yàdd romb bi nii suba teel gi ne ma bustaan laa jëm ma ne ko man ni ma déggee coow li ñuy wax naan dañuy xeex ak dañuy nekk naa mu ne ma di man di kurus gii laa yor ndax sëñ ba mu nee na ngeen te ngeen xalaat laa xalaat di may def loola loolu moo xam ne sëñ bi moom waaw mu mel ne Baye Serigne daa mel ne boo xoolee aw doxalinam comme ni nga ko waxee sànq ci Pastef bu rëy bi ak bëgg gi nga xam si bëgg na ko sëriñ bi nga xam ne di ko sëriñ bi masaana digal rek moom xalaatu deltu ginnaaw mu ciy xalaat dara wala mu ci am leen lu mu cay sikk saak moom lay daal di jabali ca nga xam ne moom la ko sëriñ bi digal rek loolu nag di Pastef boo xam si daanaka boo dee xool fi jamono toll dafay tuuranke ba àgg ci loolu di ñaan suñu borom mu gën ñu koo fayal bu baax a baax te gën a doole ay mayam mu mel ne Baye Serigne comme ni nga ko waxee te xamee ko ni bëri nañu koy wax loolu Baye Serigne ab taalibeem ak taalibe ñeneen la yamal Baye Serigne bëri nañu ko toppoon ñoo xam si bëri na ñu bëri jàppoon na ni ñi Baye Serigne mooy seen wasila ci rafetal gi ak kóllëre gi ak maanaam ni muy jàppe ay taalibeem ci jàpp daanaka boo dee xool sax man nga wax ne daanaka ñoom la gën a jàpp ci ni muy jàppe ay taalibeem loolu it loolu ci mën a baax waaw loolu day moom ndax daayira bi ci Tuubaa bi nit ñi di door a toxu si dafa door a tàmbalee bari booy xool ca njëlbeen nga daanaka waa kër sëñ Mor ña nga cëppoon njëlbeen nga ndax booba te commencé guñ fi ñoom di defi daayira te bokk gi yëpp benn la ndax man damay faral di wax ne ci waxtaan nii rek nga xam ne sama xalaatu bopp la damay faral di wax ne kër Baye Sëñ Jaw buñ doon ay yéefar buñ nekkoon ay yéefar wala ñu doon ay tijaan it mënunoo réeroo ndax danoo bokk lépp maam ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne am na loo bokk sama muy kër Baye Sëñ Jaw gépp nag moom daj man li ma ci jot a xam mooy kër goo dugg am na loo bokk ak ñu waa kër gi kër goo dugg am na loo bokk ak ñoom kër boo ko xamee ak boo ko xamul waaw koo ci jotee bu nit ñi ñëwee da bu mag ñëwee dana la yedd kon lu ci waaye di wax booy ba nga rafetal ko te wax loo xam waaw moom it noonu la daan doxe di ko doxe fépp wax dëgg yàlla li ma xam ci moom ci côté boobu moom musuma koo xàmme mu jël ab taalibe di ko féetale fenn ak fu di ko mbala nga di ko xàmmee keneen ku bokkut ak comme li ma la waxoon ca njëlbeen bi mu fi jógee ñi ëpp ci nit ñi ci lañ door a xam ne sëñ mu jawe sama sëriñ keroog bi ma lu ma tudd juróomi at waru koo mat ndax booba ñibbisi naa ba commencé jaay saam ji laay defarlu sama oto fii ci yusuloo ñuy waxtaan ba yàgg mu ne muy wax ne ma sëñ mu jawee sëriñam ci laa xam ne sëñ mu jawee sëriñ ñuy waxtaan ni ba yàgg mu ne ma mu di ma nettali ba ne ma sëñ mu jaw moo ko waxoon ne ko moom moo ko doon booleeg man di ko wax ne seexu ne ab taalibeem laa keroog laa njëkk a dégg loola bi mu ko waxee sama rongo ñi def ni yirét tayum ndax xaw ma jébbalu naa di joxe la ma am astuut waaye xaw ma nangul nañ ma sama njébbalam de xaw ma gën nangoon na ne am ab taalibeem laa wala de kon loolu lu am la ci wàllu sas yi itam comme li ma la doon wax ci ne la ci xëy na sama ñàkk parce que laa ko mën a jàppe nekk naa Italie ñu sas fanweeri junni léegi ci li ma lay wax ne toujours dana la di wan boppam ci noo ko xamee loo xam ne doo xam loola nekk naa Italie Ibra Fall noo bokk bàyyi
ñu ne ma loo xam ci sas yi ma ne sas yi de fanweer lañ ñu sas kenn ku ne. mu ne ma léegi nag nooy def ma ne ko man de joxeeguma mu ne ma nooy def defaale ma ko. Bada wax ma loolu ñu toog kon comme ñoom ñu xëy ñooñu seen jaan wàcc na. boo ma doon joxe téeméeri junni dama leen koy joxewaale. far force dañ koy fay ndax ñoo ko wax. léegi ñu toog ba am diggante ma tëdd gént. di indi saaw sas di indi saaw sas. maanaam yor sama fanweeri junni ak yooyu Bada ak yooyu Ibra Fall mu nekk 450 000. ci gént de. ma gént di ko jógee mel na ko jógee Daaru Xudoos di ko yët Baye Sëñ Jaw di ñëw ci kër gi. bi ma dikkee bay tolloo kër Baye buntu kër Baye Mor Diop kër Mor Diop waaw. ma dajee feek moom daje feek sëñ bi ak Baab Laay Sall ak ñeneen i mag yu bari. ñuy dox di dem Daaru Xudoos ne dañuy jébbalu ci sasu. ma daal di yëkkati li ma yoroon jox ko. mu ne ma yow de tuuti kon nga tardé. yow de tuuti kon ñu yóbbale yëf yi ca doo ci bokk. ma yeewu daal di téléphoné sama baay laay ne ko naa bëgg nga dimbali ma bu fekkente ne yor nga fi lu mat 450 000 nga joxal ma ko nga yóbbul ma ko ñu sasi ne ko maak Bada ak Ibra. moo daal di ko yàlla xam na ne keroog ci suur boobu nag bi mu yeggee. fekk ñu toog ca buntu kër ga ci garab boobu nii maa ko ci ëtt bi. ci wetu jàkka ji fi lañ fekk ñu toog comme di waxtaanee lu ñu war a yóbbu sasi mu manqué juróom-ñeent fukki junni 450 000. ñuy xalaat nu ñuy def ba yóbbu ko sama baay ak si joxe juróom-ñeent ne kii Cheikh di ma yabal ne lii mooy seenu sas moo Ibra ak Bada. muy 450 000 ñu tekk ca mu complété te fekk dañ doon hésité nu ñuy def pour yóbbu ko nu ñuy def pour dañoo war a lebee ba nangam wala ba nangam. moo tax ma ne dana la ko dikkee te doo ko xam. da koo xam ne si ne wax dëgg yàlla ku ma gëm da koo xam ne gisuma ko moo ko gënal ci àdduna man ku ma doy lool. ndeysaan loolu kii man dëgg la waaw. Baye Serigne moom ay mbiram daal moo mel noonu moom daal xam naa ne xam naa yéen ñi nga xam ne da ngeen a féete woon ca bitim réew ndax ku nekk xam na ne fi ngeen doon liggéeyale Serigne bi comme ni nga ko waxee sànq foofu daa mel ne Baye Serigne am na nu mu ko tërale woon yéen ñi fa féete. kenn ku nekk moo am lu mu la féetale woon. ngir liggéey bi dara bañ a taxaw rek. loolu tooñu ci mën a baax. waaw loola de moom la sabab dayra ba sax. yàlla dafa dogal. yu mel noonu bëgguma ci di sori ndax. day am lu muy nuru. yàlla dafa dogal màggalu Daaru Xudoos dafa ñëw. ma calculé ne ma wax ak Bada. na ko kat. màggal gi nan seet ne neen nun def nun ciy def booba dayra amu fa dara amu fa buñ sos kër Baye Sëñ Jaw ñu yëkkati 50 000 yónnee ko ne ko noo ko barkeeloo ci màggal gi maag Bada yàlla dogal ñu def ko lu mat ñetti at Ibra Fall ñëw fa dëkk si fa te booba dayra bi taxawagul déedéet Ibra Fall ñëw dëkk si fa fekk Ibra boobu ma nga si noonu ci noor bi Ibra ma nga sisil fee daam mu ndaw ñoom nekk Ibra ñëw nekk fa même dikkee dégg ko daal di bokk participer ñu ànd ñu ñett ñu dem ba yàgg daam xari ñëw fa xam nga ko ndey gën a bari ñu dem ba mujj ba màggal gi ñëw ñu fexe ba am 200 000 yónnee ko sëñ bi direct ñu di ko def yàlla dogal ñuy dem ba yàgg am ñaare ku fi ñëw boo ko siyaare si ci jóge foofu boo ne Italie laa jóge mu ne da ngay fexe ba jokkoo ak seexu mi ñoom wala daam xëy ñoom ñoo ñëwee bu ngeen jokk bu ngeen dëggantee da ngeen bu ngeen àndee ak ñoom da ngeen dox ñuy def noonu di def noonu ba yàlla dogal ñu mujj ne nañ ko def ab daayira dañ commencé di teg di ko def daayira nag di ko jéem a tegal ñenn ñi ñu am ñu bokk am ñu bokkut ñuy dox ndànk bëreegut far sëñ bi ñëw fa muy jamono yi mu doon faju bañam yi mu fa dikkee nag woote ko
soññeeku. ñu bari nag ci lañ bindoo. waaw ba ci bi mu fi jógee sax mbind moom am na erreur bu mu def ndax boo bindee ndax liñ doon bindee booba dañ doon bind rek naan doomi diw mi ngi fi. doomi diw mi ngi fi tey te doom kooka xamuñu fu mu ne ci réew mi. wala présenté wut pour ñu mën ko ci mbooloo mi pour ñu mën koo identifier. léegi bu ñu calculer tey nombre personnes yi nga xam ne jàpp nañu ci kër sëñ bi lañ bokk. buñ ak lii ñëw. day wuute lool. moo waral bi mu fi jógee am ñoo xam ne defe nañ ni xaalis bi xëy na daa ñëwut wala yu mel noonu waaye. li mu wutoon noonu. bi mu yàlla dogal bi mu fi jógee sëñ Cheikh wax dëgg li mu waxoon te njëlbeen. mooy li fi sëñ bi bàyyi woon soppar ciwuma ci dara. bam nu séddalee noonu nag déggoon sëñ Mbàkke Sey nee na jiite ñi féete Espagne léegi tey ñi féete Italie. mu ne ñuy wut njiit biñ sosee daayira bi ñu jiital Cheikh Ndiop ba teg ci Mat Diop. ñuy dox di dox ba yàlla dogal ñu xaalis bi di xaw a mën a sakkan ñuy yónnee ne bu màggalu bustaan gi ñëwee nañ ci yónnee lii màggalu Darou Khoudoss gi ñëwee nañ ci yónnee lii Xelkom ji ñëwee nañ ci yónnee lii maanaam ay 300.000 njëlbeen gi moom lañ doon def ba am mu jóge mu mën a romb loola fi mu ne nag wax dëgg ñaata la ñuy joxe moom xamatuma ko waaye daal loola moom noonu la doon demee. lu mel ne day boobu mu wax. démb la seen ndaje mi doon def gerte bu métti bu toll ak million bi génne na ko te seen gerte wax nañ ne lu toll 3 millions maa ko yoo xam ne jotuñu si dara fu mu toll. am nañu ko doon seen gerte. waaw comme loolu mu wax de boo xoolee archives yi nga xam ne maanaam bàyyaat moom day mag. te day jàmbaar lool. archives yi nga xam ne yu ci bëri daa mel ne ci moom la daa jaar. waaw moom yooyu yëpp da ko bind ba nii boo fa demee da ngay gis ne comme ni mu wax nii daf cay fees lool boo xoolee doxi nu njëkk ba. te mag nga fa newoon. wax dëgg yàlla borom yu positif lan lool ba ñi fa nekk sax borom positif lan waaye daa mel ne boo dee xool ci jamono yooyu la gënoon a kiyee. ñu leen di ñaanal bu baax suñu borom. Baye Yade moom wax dëgg. jàmbaar la. ñuy wax ku ne ndax li ma la wax sànq ne la. Galaay Jóob lu mu xamut ci Baye Sëñ Jaw daanaka mën naa ne kenn xamu ko ci ndax. moo ko yar ba mu toll nii mu toll. boo yoree nit ba beejaaw. moom kon xam mën naa xam ci yow dara. waaye sëñ Yade it wax dëgg yàgg na ma ak moom. donte li ni dëkk ci genn kër bëriwul. ndax Côte d'Ivoire lan bokkee dëkk ci genn kër ma ak moom. Côte d'Ivoire waaw bi ñuy départ fii defe naa dem mu jumul décembre 80 jël train wuti Côte jëm Côte d'Ivoire. booba biñ nekkee Côte d'Ivoire noo fa bokk benn néeg waaye booba ak léegi ca laa ko jàppoon ba fi mu ne mosuñoo réeroo ci dara. bari na lu mu xam ci man waaye bari na lu ma xam ci moom. ndax day faral di wax ne ñëpp xam nañ ne bari wutub xaalis. te fu mu soxlaa million man ko am. kon ak doyam ma ko wéram moo ko yóbbi. maanaam nit ki moom bu fekkente ne doo wax kenn loo narut. lu ca xew leneen dogal suñu borom fa ñëw waaye lii mooy li nga façon yéene bu yàggee. ñëpp la loolu. donc. waaw kon de xam naa dañuy laaj Baye Serigne ku nekk xam na ne jamono yu mu fiy nekk daanaka boo dee xool daayira bi ñi mu war a taxawee dëgg taxawee nii maanaam pasteefu mag ñi ak seen bëgg ak seen dogu moo waral liggéey bi lépp lu mës a ñëw ñu fexe ba loolu sotti waaye dëgg liggéey bi manees naa wax ne daanaka comme nosu ga ca waroon a am. mën naa bañ a demee noonu. ñuy laaj ba comme ci màggalu Muharram gi ñu dëgmal. boobaa léegi xëy na bu fi sëñ bi bàyyi ko léegi ren ji ci doon wax ne mooy centenaire mooy téeméeri at yi. ci hijriya ñuy laaj nag maam màggal gi moom buñ ci masaan a toll Baye Serigne nu mu ci daa doxale. waaw Baye Serigne de màggal gi ni mu ci daan doxale moom mooy ni ngeen xam rek. ndax musta sensé. ni ngeen ci ñëpp xam bu ñëwee lu mu am def ci. luñ ko jox mu def ci ba lépp sotti. waaw noonu dog moo ci woon aw doxin ndax
màggal gi mu musu ko dooleeg dara dañ nag jamono moom soppeeku na fi mu ne. ndax gannaaw gone yaa ngi am million te bu njëkk mag mënut a am million mënut a am daanaka 100 000. kon fokk mu wuute. ndax bu njëkkoon maanaam ay jamono da ngay baykat bi daa xa bay ci sun Darahman gële boo daanaka bu peesee téeméeri bërigo du am lu ko. téeméeri bërigo kilo 40 francs ñaata la. 400 000. waaw 400 000 yaakaar naa du ko sori. waaw léegi kooku lu ñañ topp ci gannaawam lu ñu am. ñi am ay juróomi bërigo ki fukki bërigo lu ñu am. foofu la différence bi nekk. léegi ki nga xam ne si tey lim daan am ci at mi lépp yow mën nga ko am ci wenn weer. ci wenn weer waaw. seeni jëf mënut a tolloo. xam nga dañuy wax da ngay daan dégg ci waxtaankat yi. ñu ci bari ba ci Mor Gueye mi da ngay dégg mu di wax ñaan kii kër Darou Khoudoss gi bi ñu njëkk a defarloo bàyyi sëñ Jaw boobu kër sëñ bi yëpp mel na mbaam la ñu am. pourtant mbaam ma sëñ bi moomu ko woon de lan moo tax duñu wax ki moomoon mbaam. mbaam waaw. mat di leeral la. kon xanaa nga baax ñu ko ku ma woon mbaam ku ma woon mbaam. xam nga boo ko laajee sëñ Mor xëy na dana leen ko leeral. sëñ Mor Jaw. parce que booy nga dimbali ñu ci ñu mën ko yóbbaale ku ma woon mbaam. loolu mooy tax xam nga bi liggéey bi nga xam ne si ne tey kër ñi taalibe sëñ bi yëpp kenn ci am menn mbaam di ko ñu di ko safee ji nga tax mesere di indi Touba. xam nga boo loolu bokkut ak tey bu sëñ bi wootee tey lu mat ñaar fukki nit wala fanweeri nit kenn ku ne taal sa wata ñëw taxaw. te dugg ci yaag sa benn doom wala yaag sa soxna kese. xam nga loola mënta bokk. waaw ndax bu fekkoon tey woote woon na ko tey bu ma yoroon sama oto yóbbu lu mu dee mën naa ci teg fukki say nga tax wala ñaar fukki say. dem am ñaari yoon wala yett ci bis bi. mbaam bu amee ñaari yoon yi mesere jant so. waaw keneen def ko kon jëf yooyu mënuñ boo koy xool ci saa yi mënuñoo toll. mais da ngay xool jamono jëm tollool. boo koy xool tey ñu ne jumaay Touba ñi ngi koy woote ñu ne def nañ ci dañoo soxla 2 milliards bu ma juumut 86 xaw ma bi say xaw ma 86 xaw ma 85 bi sëñ Blaat wootee pour ñu yokk jumaa ji ne 2 milliards la soxla xaw ma 1 milliard. ba mu daatam ne 24 heures mu ne ku joxewutoon jéggal nañ la mat na. waaw foofu ngay xoolee. xool ko ak bi ko sëñ Mourou Moustapha di defar mag ñi naan ko buñ ko doon defu dóor. maanaam buñ ko doon ñàkk mënta mat. te ay millions la soxla woon booba. waaw foofu ngay xoolee. ndax booba ki ne siiw lu mu lekk. mu tëgg ko nga di ko laajub xaalis. te dencut añub suba dencut reeru bu yoree añub tey itam dencut reeru lu mu war a reere bu ngoonee. kooku boo indee loo xam ne si ne ay xaalis bare ko war a defar fokk musaalit bu xefee. waaye taxul leen woon a ñàkk jom noonu ëppoon jom fuuf. waaw leer na woon waaw. kon de comme ni ñu ko baaxee nii rek naa mbaam moom ko kii ko moomoon. naa yitteel nañu loolu ñu xam ko. damay bañ a juum ndax xam naa ci dégg. ndax fekkewu ma ko. waaye bu nit ñi waxee moom nga xalaat. waaw ndax man bu ma koy faral a dégg. te dégguñ ma benn yoon ñu ne diwoo moomoon mbaam. xanaa naan kër sëñ bi rek. it damay naan lu tax waxuñu. ci moom waaw ndax maanaam royuwaay moom maanaam roy leen nit moom roy kuy def dara laa ci xam. kuy def dara waaw loolu. waaye roy koo xam ne si ne bu ñëpp beneen doom kër sëñ bi ab miir ab mool du fa ne amul njëriñ sa bëri njëriñ la bëriwut. sëñ bu ma juum daal yaakaar naa bàyyi Cheikh Sall ñoom bàyyi nan Sall def naa moo ko moomoon. bàyyi maam Cheikh Sall mi. waaw bàyyi Youssoufa Sall. bàyyi Youssoufa Sall. waaw moom moomoon mbaam mi. moo tax ma ne la boo laajee sëñ Mor. wala kii xëy na daañ ci am lu leer ndax ñoom nga sëñ ba am ci lu wér te man bari na yoo xam ne du ma ko. waaw moo ko mën a jàpp. waaw jërëjëf comme ni ñu ko leeraloon day firndeel ne Baye Serigne moom jamono yi mu fiy nekk mag ñi ci Pastef la doon dox. ak dogu ak bëgg ba tax lépp lu sotti looloo ko sotti ba fii jamono toll it loo gis mu sotti rek
daanaka da ngay mën a wax ne loolu moo ko sotti pësteef ak bëgg akuk dogu moo sotti lépp. kon nag loolu ab soññee ko laxasaay la war a doon ci képp koo xam si mi ngi dégg suñu kàddu kon nag bàyyi bu ko defee xam naa dañuy defal ab soññee ci jëmale ko ci fii maam ndaw yi fi nekk tey góorgóorlu ci liggéey bi bu baax a baax ak képp koo xam si mi ngi dégg suñu kàddu rek tey góorgóorlu ci liggéey bi. waaw soññee bi de moom xanaa kon dañ koy bokk ñun ñëpp rek ndax man li ma gëm moom mooy ci boo bokk ci yaafusi ci soriwuma leen ndax gannaaw yàlla dogal na mënumaa wax mënumaa jëf yu bari du ma ko dégg kon daanaka day mel ne ci ñi ñu war a soññ laa bokk ci lu bëree bëri soññee bi nag moom xanaa nu gën a delloo góorgóorlu te xool fi sëñ bi tegoon tànkam mun fa mënta teg suñ bosi di ko jiim rek ndax moom dégliwutoon lu jaamu yàlla ak liggéey waaw dégliwutoon lu jaamu yàlla ak liggéey dinaan sepp lim fi nekk lépp loolu kese la lim yori taalibe ko def ñoo la ko doon def loolu muy amoon na pas-pas ba fexe woon ba Daaru Rahmaan amoon nañ ay jamono ñu manqué woonum ndox lool ci ni ma dégg am na ci loolu it fekke naa ko ndax bi ñuy gas teen bi ca bënnagut fàttewuma ko kon te loolu yëpp mu taxaw ci ba yàlla dogal mu sotti ak yeneen yoo xam ne si ni yum def la wax dëgg comme li ma waxal léegi rek maanaam jamono yi daal ñoo wute ndax bi ñuy def sant liggéey tokkër bi ko sëñ bi wootee sëñ Bàkk wootee ñu nekk foofu bàyyi sëñ jaw ne fa ak si mu njaay sa nag ñeneen bi sëñ indee sasu waa Daaru Rahmaan ñëw ñu ne sasu daaroo ngi nii million la keroog bàyyi njawaa ngi toog daal ne indi leen ma xool ba xam ñu jox ko mu yor ko nii xaalis bi naan kon léegi million nii lay mel bàyyi njaw jaw waaw waaye jamono yooyu moo bokkut ak jamono yi léegi ji ndax daanaka booy xool daanaka lu mbooloo doon def kenn nit mën na koo def kon nag kooku bu mu bàkku waaye jamono yee wute moom nan gën a góorgóorlu te xam ne tey bañ a naw liñ def lu waay mën a def nga bañ koo naw lu waay ñàkk a def itam nga xam ne du ko mënut te di ko soññi ndànk te bañ koo weer maanaam dama koy wax bàyyi wenn suur ma ne ko man de sant naa yàlla lool ndax am nay jamono bu suñ borom wàccoon ci suuf ñëw ba jàkkaarloo man xamal ma ne man maa yàlla maa la bind def ci sama xel ba gëmloo ma ne ba ma gëm ne moom kii mooma na ma waxal loo bëgg ma defal la ko te bàyyee ma ak sama xel li ma am du ma ko am ndax mënu ma koo ñaan xaw ma ko ba mën koo ñaan ay jamono yoo xam ne fàttewuma ko nga xam ne buñ ma doon waxal ñaanal loo bëgg ñu defal la ko asakay li ma am du ma ko am ndax xaw ma ko ba mën koo ñaan foofu loolu nag la jamono foofu noonu la yëfi dem ndax bu njëkkoon ku amoon nit ñi amoon néegum ñax buñ def peri xat rek daanaka da ngay daal defe ne lépp sotti na ba mi am fukki at ak ñaar fukki at ba tàmbali màggat nga bëgg koo beesalaat amatoo beneen xalaat waaw li ngay def kay mooy yàlla na ma yàlla musal ci safara rek waaye leneen lijjante taw nan àndandoo ñun ñëpp rek doolee góorgóorlu te bañ a naw li ñuy def waaw te ñi nga xam ne seen loxo si jot seen gannaaw it ku leen mën a dimbale nga dimbale leen ku ko mënut it loo mën ci lu baax a wax leen ko nga mën koo wax te bañ leen a weer ndax yëkkati dara joxe ba pare di bàkkoo naan def naa nangam wala ku deful nangam da ngaa lànk loolu bëgg a weer nit laa ko jàppee ndax kenn ku ne am nga koo xam ne xam nga ne yóbbu bu ñëwoon sëñ bi nee na ku xëy na nga indi 1000 francs am na ñu amul ñaar kon boo mënee buñ nee sëñ bi nee na indi 1000 francs nga mën a joxe ñaari junni joxe sa ñaari junni ca ne ceel xane yóbbaale nga ñu amul 1000 francs man moom noonu laa gisee ku gisee leneen nag yaa xam waaye daal moo sañoon daal moom noonu la ñuy doxee te gën a yaatal yëf yi gis ku sol ab déguisement wala
nga gis ku romb ab dayra ñuy réunion nga seen fa sa menn mbokk tax nga bëggoo ngaa ñaan xoola fam toog te foofa du cëram. yooyu yëpp ay caaxaan laa ko def. lu baax foo ko même foo ko amee lu baax la man loolu laa gën. du tax nag fi ma féete. nga sàggane ko. waaw ak lu mën a xew moom fi la yàlla féetali. na nga ko sàmm. fexe ba kenn du la fa xeeb fexe ba sëñ bi duñ ko ne diw mu naan ko muy laaj fu mu bokk ak nu mu fa demee ñaan doomi diwa doomi nangam muy door ne léeg-léeg nga gis ko ci mbooloo ñëw nuyu sëñ bi doon ponkal ma ko jëm ne moom laa yaakaar nuyu ko ba pare ñu naa ko man muy nakal nga ne ko sant nangam ñu ne kan mu ne doomi diw man la nangam rek nangam taat mu jot nga gis même boo niwut ci réew mi at mu jot nga ñëw fa la jaaraat yu nga ñëw fi am na noonu boo ni doxe woon même boo jëwut ci réew mi ñaar fukki at sëñ bi dina la xam. waaw loolu xanaa dañuy def kaa di tàggatoo te sëñ Cheikh mi ngi fi nekk tey it xam na looñ ci mën a baaxee rek ñu daal koy def muy kàddu tàggatoo yi ko ñaanal mu yàgg fi lool jaww te wér. sëñ Cheikh day moom yàlla na ko fi bàyyeel. yàlla na ko fi gën a yàgg. amiin barke borom Tuubaa. wax dëgg jàmbaar la. borom Pastef la itam. wax dëgg. jàmbaar la doo xamut bëccëg xamut guddi fu yitte rek la xam. ker bu ndax am na boo xam ne si ne mi ngi ci feebar bi nii mais ay 2 heures ci bëccëg xawma 3 heures la ak si di jël caabi fii ci kër Cheikh Sall fekk ma fa naaju tàng mu jógee Dakar nga xam ne bi ma laajee ki yoroon oto bi dama xamut kursi mu ne 1 heure lañ départ Dakar ci bëccëg te ku ne xam na ne bu fekkonte ne tamut alkande maanaam tamut coono xalaatu loolu waaye bu yitte jógee rek jóg na loolu nag wax dëgg jàmbaar rek a koy def yàlla dool leen suturaal te yàggal ko lool ci suñ kanam barkab Seexul Xadiim te jubale ñoo moom te jubale kooku rakkam jërëjëf kon xam naa loolu moo doon kàddu yi ñuy jëlaloon fii ci Baye Cheikh Fall ñu gën ko miine ci Baye Cheikh Oumy wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool sedd na xolit lool te it teg na ci xam-xam te it kàddu yu wér a wér la ñu koy ñaanal bu baax suñu borom gën ko fee yàggal lool bàyyi ko suñu kanam te ci kanam a kanam ci barke suñu Tuubaa te ko ñaanal suñu borom gën koo may ak wér gën a yokk ay xéwalam te it suñ li gën a ful ay mayam ci barke suñu Tuubaa ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ci jàppandi geeg yëpp rek xam naa daa xaw a bett na moo tax ndax lépp rek daa mel te ci tey lañ ko dox te tey it daanaka lépp ci tey la kii ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te dolli ko tawfeex bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah zaakal mbakiyyu zaakal aliyyu zaakal waliyyu shaykhu zamaani